ni nit ñi di doxee ci wàllu fase ak li yàlla jàngale du benn ndax dañuy wax ne yàlla moom dafa yombal sëy jafeel fase gaa yi nag ñoom dañoo yombal fase jafeel sëy yàlla dafa yombal sëy jafeel fase gaa yi ñoom ñu yombal fase jafeel sëy maanaam fase ci boppam dafa nekk mbir moo xam ne yàlla ni mu ko jàngalee ngir benn fase am rek jafe-jafe bu mat sëkk la te su ngeen ñëwee ci réew mi ak réew yu baree bari yoo xam ne dañuy tuddoo islaam te nekk ci lu ci bari ci njàngaleem ahlu sunna wal jamaa da ngay gis ne pour ñu wax ne sëy bi jeex na dafa yomb loolu nga xam ne bokk na ci li nga xam ne des fois da ngeen dégg nit ñi di ko wax ne jigéen soo ko waxee na ko fase naa la fase naa la fase naa la ba muy ñetti yoon sëy boobu day jeex yàlla dogal na ay jamono maa ngi seetaan benn genre reportage foofu ci Bangladesh ñuy wax ne ñoom dafa am lu ñuy wax triple talaq instantané muy comme wax bii nii rek triple talaq muy triple divorce instantané xam ni ngay waxee jigéen ji ne ko fase naa la fase naa la fase naa la ba muy ñetti yoon te dafa am lu ñu bàyyiwul xel mooy fase yàlla ni mu ko jàngalee ngir ñu comptabiliser benn fase rek day nekk ci diggante ñaari nit ñoo xam ne ñoom dañoo décider complètement ngir bàyyante ndax résistance bi ci boppam moo yombul xanaa mu nekk nit koo xam ne wala ñaari nit ñoo xam ne dañoo jël décision tas complètement ndax yàlla li mu jàngale mooy jigéen moo ngi ko wax ci surat 65 verset 1 yàlla dafa wax ne yaa ayuha nabiu ida talaqtumu nisaa fa talliquhunna li hiddatihinna wa axsulu hiddata wattaqullaha rabbakum laa tuxrijuhunna min buyutihinna wala yaxrujuna illa an yaatiina bi faahishatin mubayinatin wa tilka xududullah wa man yattaadda xududallahi faqad zalama nafsahu laa tadri laalla allaha yuxdisu bada dalika amra muy nekk surat 65 verset 1 incha allah référence yépp aussi dina ñëw yàlla dafa wax ne ay yow mi nga xam ne yow la ñu xibaar muy ay yow mi ñu soloo su ngeen ni boyal jigéen ñi xam nga baatu talaaq li muy firi mooy boyal mooy koo xam ne sa responsabilité jeex na ci moom jigéen nag soo ko fasee sa responsabilité du jeex ci moom lu dul ne dafa jàpp xidda ba xidda jamat léegi nag jigéen boo xam ne moom dafa war a jàpp xidda soo ko waxee ne ko fase naa la moom dafa war a jàpp idda ba mu mat ci la ñuy doog a comptabiliser benn fase te léegi ci biir jàpp idda googa bokkut ak li nit ñuy wax nag bu njëkk ba naan am na kilifa yi dañuy yebal ndaw si jox ko leetu soo demee ne ko soo demee joxal ñu ko sa waajur ñu ubbi ko liir ko gis ne dañ koo fase wérut de du islaam te dañuy wax ne ay kilifa ñoo ko daan def fii wérut du islaam loolu amul ci islaam jigéen soo ko waxee fase naa la yàlla dala wax ne la daal dafa wax ñu góor ñi ne leen ñi gëm ni laa tuxrijuhunna min buyutihinna jigéen soo ne ko fase naa la doo ay xam ne amul ay fase naa la jëlee say bagage déedéet loolu amut yàlla dana bu leen génnee ñoom jigéen ña ci seeni néeg te ñoom it bu ñu génn lu dul ne ku jigéen ka dafa def mbonte goo xam ne lu leer la comme mu nekk lu mel ni njaalo goo xam ne dafa leer nàññi leer ñu xam ne lii kat kii dafa njaalo ci lu amul benn sikki sàkk wala xeet lu mel loo xam ne daal faahisha la bu leer nag lu dul ne dafa jëf loolu yow bu ko génnee te moom bu mu génn ndax yàlla mu ne laa tadri laalla allaha yuxdisu baada dalika amra ndax xamoo nag mën na am yàlla dana am lu mu yee ci diggante bi ginnaaw loolu nga xam ne jigéen soo ko waxee ne ko fase naa la yow fi mu nekkoon fekkoon ne yéen a bokk ab néeg boobu yàlla dana ko yàlla dala wax yow ku góor ki ne la bu ko génnee te moom bu mu génn nga xam ne mënoo faa nekk naan xaama yóbbu ko sama kër tàntaak xaaral ma dem dénkaane ko barab sàngama déedéet yàlla dana askinuhunna min haysu sakantum da ngeen leen dëkkal ñoom ci yéen fi ngeen dëkk na ngeen leen dëkkal ci ñoom fa maanaam ci yéen yi nga xam yéen ñu góor ñi yéen fi ngeen dëkk fa lay dëkk ba noppi it à vos frais nag nga xam ne yàlla loolu lay jàngale léegi nag imagineel ñu ne la léegi fase nga ndaw si su ngeen bokkoo néeg mënoo koo génnee néeg ba yow yàlla dana la yow bu ko génnee te moom bu mu génn
ndax yàlla mu ne mën na am mu am lu mu yee ci diggante bi am lu mu yee ci ginnaaw loolu léegi nag gis nga ba keroog hidda jooju di mat li wax ne fa tallixuhunna li hiddatihinna wa ahsul hiddata wattaqullaha rabbakum su dee yaa ngi bàyyi xel yàlla dane yow bu ko boyal lu dul na hidda ja dafa mat te bu ne hidda ji nag na ngeen ko takk léegi nag gis nga ba keroog mi yegg ca hidda ja di mat su ngeen séqaatee su ngeen delluwaatee loolu kenn du ko comptabiliser comme fase balaa ñuy mën a comptabiliser fase mooy ñu dem ba hidda ja mat su hidda ja matee ci ngay doog a woo seede moom la wax ne fa ida balagna ajalahunna fa amsikuhunna bi maarufin aw faarixuhunna bi maarufin fa ashhidu zawaya adlin minkum mu nekk ci surat 65 verset 2 léegi nag gis nga lu mel nii mooy am benn yoon am ñaari yoon am ñetti yoon ñu doog a wax ne sëy boobu jeex na léegi ñaata sëy la nit ñi xam yuñ wax ne jeex na yoo xam ne demee na nii nga xam ne sëy balaa ngaa woo seede idda ji dafa mat fii nag dañ naan la fase naa la xaaral ma dem wut ay seede léegi ñu wax na fase naa la loolu wérul de soxna sa da nga koy fase mu jàpp idda ca kër ga doo ko génnee su dee benn néeg ngeen amoon ca néeg ba doo ko génnee te moom du génn te it doo ko xatal loolu it yàlla da ko wax bu ko xatal yooyu yëpp yàlla da koy wax ba loolu nag dem ba mat sëkk nga woo ay seede ci la ñuy doog a comptabiliser benn loolu nag mii benn ñaar ba ñett ci la sëy bi di doog a jeex ñaata sëy ngeen xam mu demee noonu ñaata sëy la ñu jeexal te mu jeexee ci nii ñaata ngeen ci xam bëri na sëy yu ñu jeexal ñoo xam ne am nañuy njaboot dem ba doon ay mag ñu naan leen sëy bi jeex na des fois ñu bëggante waat sax waaye dañ naan leen sëy bi jeex na ndax dañ koo jeexal ci li yàlla jàngale waaye dañ koo jeexal ca ñoom la ñuy wax